gis nañ sëñ Tuubaa fonk ko fonk boo xam ne bu nekkee mu ko def bul def bul julli sëñ Tuubaa da ko wax daf fekk nag moom nit la koo xam ne kii suñu borom daf ko fi indi ci kanamu jaam ñi mu war leen a xett ni jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale koo xam ne kii cere ak xaate xaj na ci yow dana dugal ñaar yëpp ci yow boo xam ne bii lenn ci ñaar yooyu xaj ci yow li lay xett ni dana ko def ci yow la ca def mu bàyyi ko ah ku nekk xam na ne julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko ko jox ca pays ba gën a tëral ci pays yi bokkul sax yi nga xam ne Sidna Jibril la ko indi suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonent bi nee na julli bokk na ci gën jàmmal gi jaamu yi nee na yow ma xiyam bala ñuy seet dara njëkk a seet julli ñu leen ci li ma waxoon sànq ñu leen loi la yoon la cere am buñ ko xasee teg cere rek nga xam ne woon kenn xaqiqa nag am na mooy baatin diggante baatin moom kenn nu ko atte diggante jaam bi ak boromam la muy jëflante moom lu ko neex la loolu yoon kenn mënu jëf li ñu xam daal cere amoon ak ci li ñu gis ci bindu Sëñ Tuubaa gisuñu fu mu diglee ne kenn bul julli wala kenn bul woor ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit nit ki ñun xamuñu ko la nga xam daal mooy li mu bind ak li mu gis ci cere ak l'islam ah Sëñ Tuubaa nag borom xaqiqa la borom cere la ñaar ak matam tax na ñaar yëpp la boole woon ñaar yëpp la daan jàngale waaye itam nan waxan sànq bu leen ma xarab bu leen ma gërëm xarab leen law bi gërëm leen law bi mëjjuub dafa am buñ seetee buñ delloo ci téere yi daan gis ne am na ci médias bi maanaam mëjjuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a boole leeru sharia bu ko defee mu garde leeru xaqiqa rek mucc daal gis ci médias bi ñoo xam ne daanañu ramadan dana teru ñu nelaw di nelaw ba kaw ba korite jot ñu soog a yeewu daan gis ñoo xam ne daanañu lekk médd daanañu lekk alali jaamu te dara du leen ci fekk. li nga xam Cheikh Fall moom majjub la woon majjub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak istidaad yàlla sol la leer ba nga fet tel leer bi fees na ba ëpp la doole te la insaan yi ba mënuloo jaar ci sharia xamewuñ ko ci Cheikh Fall rek waaye ay médias bi amoon na lu ci loolu daanañ gis ay majjub yoo xam ne weeru koor dana teru ñu gis weer bi ñu daal di fas yéene woor dal di tëdd nelaw bu ñu yeewu ba pare ñu soog a yeewu daanañ gis ay médias yi yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub lu tuub ñaañu du cheikhul murabbi mun la def tërbiye kenn mën na sauver nit mën na ñaan bu nangu waaye xamul yoon bi ba bi ci mën cee jaaru ca ndax jaaru ca mun na nekk doon nelaw fii ñu fab la ndànk te yow yóbbu la ba ndar mënu doo xam yoonu ndar mënu doo ko yóbbu kenn ndax jaaruloo ci yoon yi ki nga xam ne nag mooy saalik mooy ki ci def mooy ki jaar ci yoon yi ñu di ko teqantal muy gis fakk yi di gis ngaañ yi di gis kàmb yi jaan yi jiit yi gaynde yi xam xiif bi xam naqari yoon wi ba àgg kooku mën na faa jaarale nit mooy saalik see ba xam na noonu ñu waxe woon dañu téere yi sax dañu ne azahir insaan imma saaxir wa imma zahirun fa saaxir lahu xukmul saxaat wa amma azahir fala xukma lahu zahir mooy ku xelam nekkul ci moom ki nga xam dafa naan sàngara ba xelam newul ci moom fuqahaa yi coow nañ ci coow yu bari faseem sax dana tàbbi wala du tàbbi ki nga xam ne dafa naan lu dagan ba mu màndil ko nangu nañ ni moom lu mu def yoon du ko ca jàpp ndax la talaax fii ixlaaq ci la ñu indee fi nit di demati ba ànd ak sabab yu yëpp wala ki nga xam ne dafa am duhul tasawuf xam nañ ko xaal la bu nit ki toll xaal nag dootuñu ko sax tuddee xaal bu saxee ndax xaal fekk ñu ngi koy tuddee xaal mooy loo xam ne day gane nit ki du ñëw ci coobareem te buy demit du dem ci coobareem te buy ñëw du ko indi buy demit du ko dàq waaye du sax kooku mooy xaal maqaam mooy loo xam ne lii melal woo xam nit ki daf ci sax ba war koo weesu génn ci ko dem ci beneen waaye ca lay dund bu ca nekkee moom nelaw du ko tàggaleeg moom xiif du ko tàggaleeg moom mar du ko tàggaleeg moom mer du ko tàggaleeg moom dara du ko tàggaleeg moom aw melo la seen nga li mu nekkoon du xaal
di kul xaal li ñu ko mën a tudde maqaam ci maqaamaatul majaazibina ñooñu dana néew lu ñu toppatoo sharia di ko jàngale ba di ca taalif taalif téere moom ma taxaw na rek kii moo taalif yi wala taalif ko xaw ma ci dara tegtal yi am rek ci yi nga xam ne moom la ñu xam-xam ak taarixu lislaam ak taarixu tasawuf ak yooyu moom sax moo di ne mënuñoo xam sëñ Fall bi mu gisagul sëñ Tuuba xam nga gis bu ay maratib la nee ñu daana taxaw di julli ba tànk yi neri kër moo mut fa mbombe moom wane woon na liggéey boo xam ne fa la ko dalee woon te tànk yi dafa neri woon ba mu bënd ko ñu ne nee na ci liñ mën a nekk booba jamono yooyu waxtu mu kàbbaree daana julli ba biir set waxtu mu kàbbaree moo dem fu wàll yu nekk ci réew mi daañu ko sëpp si kanamam maanaam gën a jàndoog leeram muy wër sëñ Tuuba ba keroog ba mu gisee Cheikh Adama Gueye ba mu ko ne jàkk rek la xam ne kii moo jóge ca ka muy seet bi mu ñëwee itam aada jëf fekkoon yëpp la soppi fekkoon na sëñ Tuuba daf daan jàngale ñuy bokk ak moom di toog ak moom di wax tontu yëpp ba mu dikkee moo dindi yooyu yëpp li wane ne kon mbokk soxna yooyu yëpp xamuñu woon li ci sëñ Tuuba moom moo ko xamoon ko kon dañ leen di xam ne borom basiira la bi mu gisee sëñ Tuuba yi wane na dogu boo xam ne moo niroog dogu gi nga xam ne moom la sëñ Tuuba dogu woon ndax ba mu naan ko ba ko sëñ Tuuba naan man de dina ñëwee ci àdduna bu fekk loolu lu asamaan sii nga xam ne moo daan tiim yonent bi ak suuf si nga xam ne ci la daan jaar rek li may wut danaa ko am fekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko man daal bu fekk loolu lu benn sagar bu bokk ci yow wala bant boo sampoon wala lu mel noonu li may wut danaa ko am te mooy sa ngërëm ngërëm moom moo di léppam ndax gis nañu fii ci sëñ Tuuba waxee Cheikh Ibrahima fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa uxraaka kon ngërëmam ci la ngërëmam yàlla nekk kon Cheikh Ibrahima Fall xëy na ci diggante boobu ñoo xam ne taarix sulta la laaj maanaam autorité fi gannaaw fekki wu doon ay secte rek la mën a am gannaaw nag amul ko fekke woon ne ko Cheikh Ibrahima Fall ko taarix li muy mën a nangu moo di man ngeen nekk bu amee ci jamono boo bayee mu gisagul sëñ Tuuba ndax booba ma ngay wut yàlla te nit yaay la woon li mu gisee sëñ Tuuba nag ba leer di dem ko lu nekk sëñ Tuuba daj na ko ci pour bëgg a boole ci moom sharia ak xaqiqa mu tëggoo mu def ci moom xaqiqa rek xam ne bu dee ñaar ñi benn rek la ci bii wóoral ak mujjam ëllëg mooy xaqiqa te nitu xaqiqa la mu bàyyi ko ca fees ga mu fees ak xaqiqa sharia mu di ca dugg fekk ne nag toppandoo la mu jaar itam ba aw yoon wu ñu rëdd wu ñëpp war a jaar kon xusuuf si yéen ak yàlla santaane yonent bi ne nañ ko yeew bu ko kenn jox naan xamoon na ne xel li kii mënu ko ndax ñaari leer yi mënu la ànd ak nekk ci moom waaye nag dana wax lu xaqam te dana def li mu mën tey la ko war moo di jéem a xamal ñëpp yoonu sharia ak islam ndax moom kaamil la te kaamil day boole sharia ak xaqiqa kaamil mën naa yutub nuuru maarifati noora war a yi ba mu amee mu ko yeewee ba ngoon jot mu ne nañ ko yeewi ñu yeewi ko jox ko ndox mu ndox kenn su mu ne nañ ko yeewaat nga teel la suñu bàyyi ko mu delluwaat di lekk sa naan di liggéey ñu ne nañ ko jàppaat ñu jàppaat yeew ñu yeew ko ba ngoon jot ñu sëñ bi ne bu ko kenn jox ndox ñu bàyyi ñu bañ ko jox ndox mu def li ñuy wax wisaal te wala maa wuyu coow ci coow lu bari daga naan dëggal yonent bi tere woon na ko wala tere yonent moom daane ko def sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ko mu bañ a lekk bañ a naan ba guddi gi jeex nit ñi xëdd mu ne bu ko jox xëdd ñu yeew ko toujours mu continuer ci koor gi ba jant so ñu xaw koo sàggane tuuti yeex ko jox ndogu ñu dégg baatam mu naan ndogu sëñ bi soog ne yeewi leen ko ñu yeewi ko biñ ko yeewee mu xëyee si di lekkatee di naan sëñ Tuuba wan nit ñi ne leen gis ngeen képp ku ma topp ni mu waxee ne digal naa leen ngeen xam lu seeni farata ak seeni sunna ni ngeen di jaamoo yàlla te toppal ko def man ci sama bopp wax lu naa danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam ci mbirum sharia ma nga def taalif la mooy kuduus taalif la mag kii tëddu siraar suudu subal xaaral ba ñu naan ila axiri téere yu bare yëpp ñu ngi ko taalif ci sharia l'islam ngir bëgg taalibe yi ñu xam sharia soo ko xam xaqiqa wax na ci misaal bi dinaan ni nga xam ne waxi Imam Malik noonu la ko waxee ne waman tasawwafa waman tafaqqa walam yatasawwaf faqad tamassaka waman tasawwafa walam yataxaqaq faqad tazandaqa waman jamaa baynahuma faqad taxaqaqa ku soobu ci yoonu tasawuf te xamuloo sharia
nee na kooku faasiq la koo xam ne kii jàng nga sax xam sharia te dugguloo ci tasawuf maanaam tasawuf ni ñu ko déggee sax mat naa leeral ndax tasawuf ay daraja la am na ci ulama yi ñoo xam ne farata lañ ko def nee na su ko sëñ bi waxee ci masal dina am na tasawuf fardu ayn dana xasaani ci doori nañi askan wu naa dinaa sama sama jooma ci naam bi wut ko wasaare wut la suma xatam fa mu ila axirihi am na ci tasawuf boo xam ne farata la fardu ayn képp ku mu farat te mooy ixlaas sellal ak dëddu ak bi nga xam ne mooy ci ko yërante bi meloo woon ba noppi te sant ko jàng yëpp kon nee na war na taalibe yi ñu xam seen sharia ba noppi bind nañ ko loolu santaane na ko loolu itam ci Cheikh Ibrahima Fall itam ak li muy xam-xam xaaram jaar na ko foo xam ne fa la ko war a jaarale lu lépp ci seen bi yees yi mu yee gannaaw loolu am na ay lettres yu bari yu gis ak yeneen i waxtaan yi bari na ci yoo xam ne mënees na ko wax ci mbooloo bari ci yoo xam ne mënees ko wax ci bopp am na yoo xam ne naqari naa dugal ci bopp am yu neex a dugal ci bopp waaye suñu boobu ci boppam am na ci jaamam yi ay kawteef yoo xam ne moo ko def te doomu aadama lott na ci làqal ci ko wala mu lijjanti ko jaam yàlla bu nekk nag war ngaa jéem a xam sa farata ji la yàlla sant teg ko ci sa kaw loos nga xam ko ba noppi seet fa nga yaakaar ne fa nga war a mujje ndax loolu dëgg nga jëm faa jaar boo demee lépp béréb ba laaj ak la nga xam ne mooy sàrt loolu nga nekk si boo ko def bu ëllëgee ci si biir itam doo yedd kenn doomu aadama ji nekk da nga jaar yoo xam ne dootoo tala ci dara yowmal xiyaam alquran misaal nañ ko misaal yi yaatu yu bari ko ba yësul morom naxi mu ni waa yow faytati ba léegi tërël nañ ñu misaal ñu ko nii loolu lépp itam am na ay misaal ak tegtal ndax bu ñu gisee bu nee bis baa ku nekk da nga am lu la doy te ñu ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bëgg a yóbbaale ñeneen dana doy quoi waaye loolu lépp ñàkk a xam ñàkk a dégg l'islam ci boppam la ndax ni ma waxee woon ne sa rek boo ko xamee tuuti nga xam ci l'islam saa bi rek tasawuf ci moo koy mottali ndax lépp ñett ñi mooy xam-xamu l'islam kon da nga xam ne li jublu ci yow muy fër moom yi ak na mën a doxee fa mu tegu waaye lu am la alquran ko